ci revue des titres yi di leen fàttali ni mën nga ñëw seetaan ci suñu plateforme digitale Sen TV Facebook l'officiel ou des médias l'officiel sur YouTube. voilà Yacine. may nuyu ñëpp ñi nga xam ne nag ñoo ngi jàkkaarloog ñun waxtu bi bu jotee sama mbokki moo di ni ma koy faral di waxee ña nga xam ne ñoo nekk biir géej may remercier képp ku ma envoyé message depuis démb nag laa commencé jot message dale ko ci soxna Aïda bu Yoff yéen ñëpp jaajëfal naa leen ñaan yi am na solo te puis moo si ëpp solo sax konti leen di ñaana moo ci am solo et puis kontaan naa trop si message yi voilà Yacine yéen a kay groupe des médias la ñu koy tàmbalee la tribune dafa ñëw ci Ousmane Sonko njiital Pastef kàddu ya nga xam ne jot na ko yëkkati si déclaration bi nga xam ne jot na ko def ci ay bés bi ñu génne si njeextulaay bés bi laay wax sax ndax nag nee nañu Ousmane Sonko mu ngay défier nguurug Sénégal ci nan la koy défier ndax nag xam na ne kon bu dee passeport bi nga xam ne moom la ñu wax ne moom la ñu téye mi ngeex passeport am ba léegi te nag neexul ba neex waaye nag justice Sénégal moom dootul nangooti ñu koy ping pong wala sax ñu doxalee ni mu leen neexee ndax dafa jàpp ne justice Sénégal dañoo am ab coloration dafa am dañoo jeng ba noppi te nag dootul demati fenn di signé xam nga bu génne dafa war a mën a dem tàggu ba ñu bàyyi ko muy doog a dem nee na dootul dem di signé fenn nag wala muy wan ne kon moo ngi fii ci réewum Sénégal ba noppi it nee na bu bëggee voyage dafay voyage te gisul dara lu koy téye Ousmane Sonko moo yëkkati yooyu les kàddu yéen a kaay groupe des médias dikk si yéen a kaay bi ñëw également si ziar général ba nga xam ne moo amoon démb foofee sa Tiwaawan mu mel ni kon gàmmu la doon gën a nirool foofee Tiwaawan foofu sànni mbàtt mu tàkk ndax nag ndaw yeeg ñëpp ñoo demoon si ziar général boobee nga xam ne ñu ngi ko jagleel sunu maam Serigne Babacar Sy borom bonnet carré bi mu ngoog foofee sa Tiwaawan démb waaye it ñëw na ci génn àdduna sunu naataangoo bii di taskatu xibaar nekkoon ca RFM di El Hadji Ndaté Diop moom nag mu génne àdduna ñu ne nag taskatu xibaar bu mag moom moo dëddu ku xam aadax cosaan ndax nag moo nekkoon jiital association bi ëmb taskatu xibaar yi di yëngu ci wàllum aadax cosaan nee nañ moom moo génne àdduna benn at ci tey jii ñu koy fàttaliku moom Thione Ballago Seck le grand palorier ñu koy fàttaliku nag ci ay wayam ay jaar-jaaram waaye it yéen a kaay groupe des médias dikkaat na ci di la tribune nee na benn at ci tey Thione Seck Papa Thione ni ñu koy faral di woowee ñu ñëpp suuf féete ko kaw mu ngoog Thione Ballago Seck ñu ñëw ci li nga xam ne mooy forum sur l'économie et l'industrie ACSIS nag ñoom neen jamono ji ay contraintes la ñu am jëm ci wàllum commerce des contraintes commerciales et industrielles mu di jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund rawatina jamono ji nga xam ne ñoo ngi waxtaane ay mbirum wàññi li nga xam ne moom mooy njëkki Alliance pour la République ñoom waa APR jamono ji ci ay maanaam xat-xat la ñu nekk foofee sa géejewaay bu ñu sukkandikoo ci Bambakan moom ci boppam war na leen ginnaaw taxawal na war na ginnaaw waa APR daal nag taxawal li ñuy woowee kon SYNEPS noonu nga ko waxee sànq moom du fa ko na SYNAPS Jokko donc SYNAPS Jokko moom la taxawal foofee sa géejewaay keneen ku wax si njëftulaay bés bi moo di Bougane Gueye Dany ci l'exclusif yéen kaay bi ñëw na ci jëm ci ay kàddu yi nga xam ne kii di président bu gëm sa bopp moom Bougane Gueye Dany nee na am na ay proposition yu mu def ndax nag kii di njiitu réew président Macky Sall dafa mel ni dafa xamul lan moo jàmp lan mooy priorité ndax fu mu nekk nii mi ngay jóg di inaugurer di réaliser déedéet na bàyyi xel bu baax ne kon fii mu gën a jàmpe foofu la ñu ko gën a yittewoo moom nee na nag li muy proposé moo di ñu taxawal ay états généraux d'urgence waaye it priorité yi nga xam ne moo gën a jàmp ñu teg ko ci taabu ji ndax nag priorité yi dafa am ci biir priorité ay priorité Bougane Gueye nee na Bougane ci boppam gëmul la vision de Macky moom boroom gëm sa bopp gëmul vision wu Macky président Macky Sall na muy doxale nii moom ci boppam gëmu ko am na ci droit moom Bougane Gueye Dany moo yëkkati yooyu les kàddu mu mel ni tax dañuy ñëw ci les enjeux des investitures ak ci critique gannaaw ba mu ñëwee ci génn kàddu la ndem si yàlla si Ndaté Diop El Hadji Ndaté Diop bu RFM mu mel ni it investitures yi ndax nag bu ñu fàtte ne kon locales yi la ñu génne dëgmal ay législatives am na ay enjeu ci wàllu casting bi ñan ñooy nekk ci liste yi lu mu ci manti doon yéenekaay bi ñëw na ci li nga xam ne moom mooy ci investitures yooyu pas de consensus ci waxtaan wi nga xam ne moo doxoon ci diggante gouvernement bi syndicat d'enseignants yi jëm ci wàllum payoorun indemnité yi maanaam ndàmpaay li ak examen yi lu jëm ci wàllum correction yi ba tey kon waxtaan wa des na yëngal quota bu grand parti ña nga xam ne ñoo ànd ak Malick Gakou jamono ji ña ngay laaj seen wàll ci biir coalition Yewwi Askan Wi ndax nag ñoom ñoo bokkoon ci li nga xam ne moo ñoo demandoo xàccindoo dóorandoo kon nag bu séddu jotee ñoom ñeneen ñu ngay laaj seen ak part
coalition wala sax bu parti bi di grand parti bu Malick Gakou jamono ji moom la ñu topp nag ndax nee na ñu faw ñu jot li nga xam ne moom mooy seen wàll 92e édition bu ziara annuelle bu Tivaouane xalif bi nag mu ngay joxoñ baaraam ñàkkum yar gi nga xam ne nemmeeku nañu ko fii ci réewum Sénégal loolu nag mu ngay sàkku ñu bàyyi ci xel bu baax ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy libération dafa ñëw ca Kédougou ak benn bébé Lassana noonu lañ koy woowee dafa réer ay mbokkam ci nag ay njabootam fu mu nekk ni wala sax entourage am ay waajuram si njàqar la ñu nekk 10 mars bu 23h jotee la ñu tëral bébé bi mi ngi am si juróom-ñaari weer ñu ngi ko tëraloon ci si néegu yaayam foofee sa Ñemenike noonu la tudd mu mel ni nag ba ñu ko tëralee foofu lañ jékki-jékki ñëwaat fekk ñu ko fa bébé bi juróom-ñaari weer la am l'enquête bi nag gendarmerie ubbi na ko nee nañu nag jamono ji fa muy gën a xeeñ ne ñoo ko nëbb moo di si entourage am maanaam ña ko wër ñu ñëw ba tey ci libération ñëw ci Alassane Ba secrétaire général bu syndicat des travailleurs de l'administration fiscale nee na foofee sa Guédiawaye littoral bi de kii ñuy wax kon Habib Niang jot na fa morcelé 1,5 hectares ci ay parcelles ba dafa mel ni sax nee na ñu daf koo jaay en tout cas du samay kàddu Alassane Ba moom moo ko xamle moom mooy joxoñ baaraam kii nga xam ne rek moom mooy Habib Niang ñu ñëw ba tey ci 24 heures ñëw ci ab autopsie taxaw seetlu jëm ci kër gi di Excaf Dunia mu mel ni kon nag jamono ji kër gi dafa mel ni ku jëm ci nërmeelu maanaam dafay soox ndax nag ci ay jafe-jafe la nekk di xaar ko taxaw waa Excaf mu ngoog yéenekaay bi 24 heures la ñëw président Macky Sall bëgg suuf la du samay kàddu kii di Bougane Gueye Dany moom moo ko xam ne nee na président Macky Sall mii moom fu suuf am daf fay teg bëtam loolu nag moom moo ko sañ a wax moom Bougane Gueye Dany moom moo ko xamle te moo ko wax kii di président Macky Sall ñu ñëw ci yéenekaay bii di l'info wala ñëw sax ñu ñëw ci Walf Quotidien passeport diplomatique ak fuite dans la gendarmerie Sonko mine le Macky gis nañ Aïssata Tall Sall moom it génne na communiqué ngir andi ay leer ci passeport boobee nga xam ne Ousmane Sonko daf ko brandir nee na am na ci droit bu fekkee moom ci boppam bëgg na renouveler li nga xam ne moom mooy passeport am en tant que député loolu yoon may na ko Seydou Sané moom nag Seydou Sané dafa jàpp ni gannaaw ba mu jàngatee discours Ousmane Sonko ak nag na muy doxalee nee na am na ak ragal gu nekk ci moom ak ragal gu nekk ci Ousmane Sonko Seydou Sané moom moo ko wax moom njiital Pastef ñu ñëw ci conséquence moom njiital moom daf ko gis kon si njiital Pastef conséquence économique possible de la position ambiguë sur la guerre en Ukraine hausse des prix cocktail explosif pour le Sénégal mu ngoog jamono jii daal yaramu màgget lay ndural foo sa laal day metti wala ci wuute wa tàkk Sénégal ndax secteur boo sa laal fu mu nekk nii gaañaa nga yëngu-yëngal waa santé jënd neex njaay mi ak lu mu ci njàng mi fu mu ci manti doon gaañaa ngay yëngal di ñaxtu doonte ñu ngi jéem wut ay saafara mais nee nañ ñëw dooleeku ci la nga xam ne moom moo xew sa Ukraine fu mu nekk ni nag mënees nañu wax ne kaw la jëm dafa mel ni dafay gën di metti en tout cas foofu la génne moom yéenekaay bi l'évidence Aliou Sarr en mission de réconciliation jamono ji xam nga dañu dëgmal ay législatif kon nag waa Benno Bokk Yaakaar jamono ji lépp lu ñu man ñu ngi koy def ngir nag dajalewaat ña nga xam ne ñoo meloon nanooy nañu woote nanooy dañu jënd glace instant bi bu doon tëngee dañu dem ba Kapaas jëndi glace fu mu nekk nii amuñu dara lu nga xam ne nii luy tàngal la ñu koy gën a jaxal non fu mu nekk dañoo jënd glace woote jàmm ngir nag législative yi ñu dëgmal moo bañ am benn liste parallèle ñu xàccindoo dóorandoo waa Benno Bokk Yaakaar sa Fatick Alioune Sarr kon ci tànk yooyu lay dox Bougane Gueye Dany moom bu fekkee président Macky Sall ak coalition ñoom ñi ngay wootee na nooy moom lu leen di xam ne du fi nooyee benn yoon ndax nag mu ngi def na ab sortie moom it ci télévision daal di def ak taxaw seetlu ci li nga xam ne rek moom mooy doxalinu président Macky Sall mais également ñu ne ndax Bougane Gueye Dany mii nguurug Sénégal daf koo teg gët ngir faagaagal ko lu mu ci manti doon loolu la ñu gis nee nañ après Barthélémy Dias Sonko mi nga xam ne ñoom seen i dossier mi ngi tagatembe ñu koy lijjanti pareeguñu dafa mel ni keneen ki topp ci liste bi de moo di Bougane Gueye Dany bu groupe des médias ma nga xam ne ay comptam dañu ko tëj ba léegi kenn tijjeegu ko moom Bougane Gueye Dany donc nee nañu mbaadu moom moo nekk prochain bi sur la liste en tout cas ñu ngi naan est-ce que moom mooy si ñetti doomi pendanaar yi moom mooy ñetteel bi
entre Barthélemy ak Ousmane Sonko donc dossier Bougane Gueye Dany tamit mi ngi tege ñu toog di xaar moom Bougane. le vrai journal ñëw di affaire politico-judiciaire la justice à l'épreuve des dossiers Sonko et Barth ñaari dossiers yu nga xam ne nii ku si tegoon sa contuit di nga ko yëkkati wala boo ko énewit di nga ko teg ci suuf ndax diis na lool muy dossier bu Ousmane Sonko ak dossier bu Barthélémy Dias ñaar yooyu nag mi ngi taxaw ñuy xaar ndax dañu koy àtte am déet en tout cas lu mu ci manti doon le vrai journal foofu la génne dikkaat na ci kàddu yi xalif général des Tijanes ci ziar général bi nga xam ne jot nañu ko amal ni ki démb waaye building administratif ñëw ci liggéey bi nga xam ne moom lañ fa war a defaraat li Mamadou Fofana doon kaas keroog 40 milliards si jagalaat bi rek 40 milliards lañu wax ne moom la ñu teg si table ji ngir ñu jagalaat ko ndax nag bu ñu fàtte ne jot nañu ko defaroon mu am lakk gu ndaw gu fa amoon léegi ñu tegaat yeneen koppar. 7 milliards nee na nañ ci dolli. en tout cas 40 milliards la. lépp coût global bi. waaw mi ngi nii les travaux ont coûté près de 40 milliards jigéen a 40 milliards boo si boole mooy lu mujj li mooy 7 milliards. waaw li mujj li lakk bi pour defaraat lakk bi. waaw pour defaraat bi voilà Yacine. def naa jër na de. à part président Macky Sall mi ñu def muy jéem a tëb ak Sonko moom jàll na ba noppi ak waa Yewwi Askan Wi man nag agir mi ngi nii di waaj a jël départ moom man Bougane laa fi gisul war na mën a tëb de njoolul de am gàttaan la tamit war na mën a tëb de Bougane. kan ci keene kii tëb ba noppi kii Ousmane Sonko la moom moo tëb ba noppi waaye Yewwi Askan Wi jàll nañ ba noppi parrainage législatif yi ak waa kii kan la agir Thierno Bocoum waa acte moo nekk nii donc ku fi tëbagul moom damay laaj dama ne man Bougane laay laaj lu tax tëbagul kii président Macky Sall bu Benno Bokk Yaakaar oja foofu la génne moom donc parrainage ñoo ngi xool législatif yi ane kan mooy jàll waaw dafa mel ni Yewwi jàll nañu ba noppi nag kenn du leen téye ci parrainage yi kenn du oja am mooy yóbbaale. merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye ñëwal ñu jàll ci xibaar yi merci beaucoup Mamadou Fofana allez on y va avec Mame Mbaye Ndiaye Hadj Mansour Diop ak Birahim Diadji Touré léegi lay doon incha allah. juróom-ñetti waxtu yéen a ngi seetaan Sen TV di déglu Zik FM asalaamaaleykum juróom-ñetti nappikat ñoo réer boobaak léegi mat na ñaar fukki fan seen i mbokk xamuñu fu ñu ne jaaxle nañu jamono ji ba tax ñu woote waa marine nationale ñu dimbali leen ngir ñu mën a gis seen mbokk yooyu la dinañ ci dellu soit jamono joojee nappkatu gaal yi am jaaxle loolu tey sàkku ci gouvernement bi mu yeesalaat yi nga xam ni mooy accord de pêche diggante ñaari réew préciser wuñu nag ban ak ban lu may loolee nappkat yooyee nii tey jii jafe-jafe yu doy waar la ñuy jànkuwanteel ba tax na ñu def benn assemblée générale dimanche bi ñu weesu tuumaal nañu bateau étranger yi nga xamante ni bii ñooy vider suñu géej gi. parrainage ci wàllu politique en tout cas kuréel gi nga xam ni mooy LSDH di Ligue sénégalaise des droits de l'homme dànkaafu gouvernement bu Sénégal ni am na xeetu filtre yoo xam ni jaru ko te du doonu luy dooleel démocratie ba tax ñu dànkaafu leen nañ fexe ba def fi élection yu leer nañ ak ay résultats yoo xam ni. kenn du ko contesté wàllu sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup yéen kay mantu lay ci bundoo yi ne skis from fàcce gi ak Mame Mbaye Ndiaye lay doon. Voici Trafic News.